wax nañ ko xëy naa dañ koy wane nii rek. man lu baax laa xam bi fi nekk léegi te lu baax la ma woon. lii mbirum matati doomu aadama ci ñun ñëpp. mu metti ma lool sax. xëy na démb moom sama la xalaatoon sax dama lay woo ndax kii bi ma koy woo. indi da ko nelawuma ndax xam naa ne dara du waaye nag lépp baax na mbirum seytaan ndax dama ne bisu tey li ñu waxante woon maa ngi moom war koo def lépp dafa réyoon ma waroon na ñëw ma ànd ak moom dem ñu jëmbat garab boobu ñu jóge fa ànd ci pont sëñ Bassirou Mbacke jëmbat fay garab àndaat ak ñëw dem ci kër sëñ Bassirou fekk tubaab ci kanam àndaat dem sax boobu bu amoon ay diplôme musta am te ñaari fan yi mu ñëwal ma ñaari yoon ñu tegaloon yoo fa waxu kon nag lii moom man mett ni ma ko ndax dëkk bii yow mu fi nekk rek dañ laa war a gis te yaa ngi fiy dégg lu ne waaye yow yaay wax ne lu neex waaye na wax xam naa ne lii luy defar la te dana defar Sénégal yëpp ndax xam naa ne Sénégal niñ ko déggee mu metti leen mooy bëgguñ maire ak préfet di jote loolu rek la moo tax mu metti nit ñi loolu rek la waaye man de ku may déggal jàppal ne sëriñ bu jeex na tànk ci man ku may dimbale daal dimbale ma gën a juboo ak moom rek ñoo ngi sant sëriñ bi bu baax a baax ñu leen tam ma ko waxee ci coono bañ ko teg waaw daal ma baaxee jàmm lañ ko mooy indi toujours ñëw di ko jàkkaarloog yëpp ci moom ci sell donc ci jéglu waaye di jéglu aussi monsieur le maire dañ bëgg ndax dañ ñëwee ba tey liggéey bi ñoo koy aar dañ naan rek doomu aadama matul dañ jomte dina dat fu nekk ak li arab di wax xikma mooy xereñ naka la ñuy xereñ suñuy doxalin ba liñ bëgg a taxawal yëpp ñu taxawal ko te toujours ñu ciy génne bakkan parce que bakkan day yàq dañuy wax ne seytaane mais seytaane suñu bakkan yi la suñu bakkan yi yëngatoo rek seytaane ñu wàll si ñu def loo xam ne waruñu ko def yal na yàlla dimbali leen yal na yàlla yokk leen jërëjëf Modou Diouf Assane kilifa gi de def na yëfi kilifa wóolu leen ci ab waxtaan su ko defee rek yenn détails yeeg yooyu noonu ñu mën ko teg ci suuf. waaw sant yàlla maanaam son bu sax maa jigéen. tey kontaan lool teyit boo doonee jullit am yëg-yëg bu nga gisee mbir mi maanaam. kontaan nga daal kontaan nga ndax it dëkk bu nekk dafa am kilifa diine gu fa nekk te kilifay diine yi ñi leen di jege il faut ñu leen di informer liy xew moo tax sëriñ Mahi bi mu yëgee mbir mi kuy dem ay Soudan fu ne di jubóole ay nit ñoo xam ne ay ngànnaay la ñu yor di dóorante ay bal nga koy régler di ñëwaat di toog fii sa biirub dëkk problème am fa yaakaar naa ne si ay seconde nga koy régler bu woote woon rek daal ni bu ma déggaat loolu yaakaar naa ne kenn du ko déggaat waaye comme Sénégal ñun ni ñuy doxee mooy il faut que ñu teg bët doog a bàyyi mu daal leen di woolu ñu toog ñu gis te gis naa ne bi mu leen boolee dafa mel ne dafa am lu mu dugal si biir ndax Sénégal gépp maam amutul kenn koo xamante yaa ngi dégg muy wax dara préfet bi ndax préfet bi maam li mu wax même tey ji buñ ko tooñoon sax xam nga ñu Sénégalais rek même tey ji bu fekkoon dañoo tooñ préfet bi mu wane boppam moom li mu wane la Sénégalais yi gis te ñoom terme yooyu nga xam ne dañ koy yëkkati fépp la maam il faut que rek ñu defalaat leen formation maam di leen yóbbu ay séminaire di waxtaan ak yow bu la nit waxee nangam nan nga ko war a tontu ñu xam ko daal ndax it baat boobu surtout baat boobu wurta jëm même bu sëriñ doontoon maire yàlla def na ko kilifa maa jigéen sax waroo ko wax loolu ndax gis nga moom bi mu waxee loolu moom préfet ndigal lu mu joxee dañ ko war a def mais gis nga bi mu joxee ndigal kooku ni ko defal ma di dégager ma kooku def ndax xam ne lii du lu ñu war a def booba topp na meram mais bi mu demaatee ba toog ba wax da nga xam ne kii kat nit ku baax la xañ na mer la woon rek mais nit ku baax la ak ni mu waxee moo tax ñu ngi koy remercier te di ko ñaanal ndax nit moom nit dong nga mën a doon sëriñ nag lii li mu koy daal dafa bari xamat na daal yeneen maire yem déet ndax man gis naa mu invité fa sëriñ Gueye Diop mii Kaolack keroog ba muy dem sa isinam ba moom sëriñ isinam la doon dem de dem sëriñ Gueye Diop ñëw ñu wàcce ko ñu ñëwaat mu ni sëriñ day nañ dem kër de ville mais sëriñ a war a jiitu pour régler affaire yi sëriñ Gueye jóg a ñëw mais sëriñ bi mu ne bëri départ man mi maa ko topp mais dafa ñëw gars yi téye ko ni ko doo dem ñu mu ne ko préfet moo ni munoo dem nee nañ nga jàdd nii gaare ba sëriñ Gueye dem maa fekke man sëriñ ni leen mais man sëriñ Gueye maa ko fi indi te man maa war a dem jiitu ko fee bu ñëwee maa koy ubbil dalal ko ñu ne ko daal ñun jot nañ digal ba pare
man keroog damaa ñëw bi ma ñëwee damaa jàll mais damaa droité waat xaar sëriñ mais keroog sëriñ dañuy chauffeur bi demal ta bul taxaw lu ma si am jël sëriñ chauffeur bi accéléré gars yi topp ko mel ne ab film biir Kaolack. Assane boobu. non maa fekk boobu sëñ Muntaxa si mujj wax moom mii sëñ Muntaxa moo woote wax ci pour régler ko. xam naa nag nii sëriñ bi def sëriñ bi man xam naa da ko yëgutoon sëñ maa yi mais bu ko yëgoon du àgg foofa kon loolu kilifa da ngay xam ne kilifa nga kenn ku nekk yam si say pouvoir waaw nit ñi nit ñi même Assane Mesere muy dox si mbedd mi sax am na benn pouvoir boo xam ne yàlla jox na ko mais nangul ko bien sûr boo gisee xalifa généraux yi ñu respecté président loolu la xam nañ ni kat yow fii nga toog ni yàllaa la fi teg ñun la yaay nangam maam ku génn àddina nekkatu fi si saa ñun la yaay moom ñëpp topp la léegi président bi nag yàlla fal ko ñu ne kii kat Sénégal ya ko doy loo fal ko kooku moo tax ñuy respecté ab président te di ko jox cër xam ne fii mu nekk yàllaa ko fa teg ma buñ nangulantee kenn ku nekk cër bi nga am yaakaar naa ne problème du mën a am lii nag am na ku ko defoon fii bi Ousmane Sonko di kii mu naan dégager ma nii préfet bi nekk dañ ko yokkoon doole fii bu fi Macky Sall nekkoon tey da ko xam ne kii kat kii na mu indi ko fi xam maam préfet bi melut noonu de mais na mu waxee ne jàpp na ni noonu la mel président Macky Sall na indi na ko ni Dakar dooleel ko ni ko nekk yaay nekk fii mais ñii nag bu si sëñ bi doxutoon tànk jàmm ak it préfet bi li mu génnaat defaat discours ñu xam ne nit ku baax la ñii man gëm naa ne dinañ ko jëlee foofu wala ñu wàcce ko waaw mais nga xam ne kon jamono soppeeku na nit ñi soxlaatuñ ko sadik soxlaatuñ ko wér-gu-yaram soxlaatuñ ko soxla ku baax ku bëgg réew mi te di ko defar jubal jubbanti teg lépp si yoon loolu lañ soxla te yaakaar naa ñun ñëpp ci lañ jëm incha allah yàlla mën na ko alaaji waaw